imam Malik radiyallahu anhu nee na bépp jaam loo tedd tedd la nga wax lépp buñ ko fi tegee dañu seet lañ ca mat a jàpp ñu jàpp ko la ca des ñu teg ko fee benn muy njuumte wala muy loo xam ne ba nga koy wax fa nga ko teg doyul bi imam Malik waxee loolu jëmm ne yaquulu man xaalafani gilaadu li mawdiin li ahlihi dilaadu ne alqalbu minni fi zal yawmi qad salima min kulli raybin wa birrahmani qad alima laa ziltu abghi rida man qaddama alfudala minhu alfadaila wa taqriba walkarama qad zaala raybu fuaadi wa maxa darani kabairi qad naxaaha man maxa lamama nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan tuurisu lxikama Cheikh Ahmadou Bamba ba mu sellee ba fa daaw sell yam suñ borom ñoŋal ko ci lépp lu dul ngërëmam dafa ne suñ borom ñoŋal na ma ci lépp lu dul ngërëmam waxul ne ñoŋal na ma ci lépp lu dul noona waxul ne ñoŋal na ma ci seytaane waxul dafa koo ñoŋal ci lépp lu dul ngërëmam kon léppam lu mu def ngërëmal yàlla la bañoon na ko ba farlu woon na farlu goo xam ne bu ñu ko dee seet rek ci zahir benn jaam àggu ci moo di jëf yi ñuy jëf ci aada muy lekk ak naan ak nelaw ak jóg ak doxi soxla yépp ay jaamu yàlla la woon ci moom lépp lu mu def bu koy wàññi benn mu ne liimaan l'islam lihsaan wala mu wàññe ko juróomi ponk ci l'islam yi wala mu wàññe ko ñi nga xam ne ñoo yor aras Cheikh Ahmadou Bamba di jëriñ jaami yàlla yi ba jëriñ jaam ñu tedd ñooñi àndoon ak rasul sallallahu alayhi wa sallam ba mu nekk leen benn magasin bi mu nekkee ci géej gi bu ñu ko masoon a dugal ci ay soldats yoo xam ne seen kilifa ga daf leen a jëñtal ci ñi di ko soxare di ko xiise di ko xër li ñuy tox di ko tuur sàngara ak lépp lu ñuy def nee na nit ku nekk yaa ngi koy seete ca ñamu def royuwaay wala nawle seetul lu dul malaayka yi nga xam ne kenn ku ci nekk ci ñooñu ma ngi toog ci sa mbagg di bind la nga jëf mu ne malaaka yooyu li may lor mu ngi leen di lor te muñ nañ ko kon man dama koy muñ ba ñu jógee bis boobale mu demee ba xalaat loolu ba soldaar yi génnee dem ca béréb ya ñu daan defe seeni exercice foofa lañ gisee ahlu badrin bañ ko laajee ndax ahlu badrin ñu ñëwoon pour xëbal ñooñu la fitnaal ba ñu bàyyi la malaaka yi wallu woon waa badar la wala nit ñaa mu ne malaaka yaa ñu ne ko ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam àndoon na ci mu ne moo leen jiite booba la ne yassara lil munaa la daal yi war wali man qaada li maa xaaba an kulli wali kenn mësula dégg ku ahlu badrin dimbalee gannaaw rasulullah sallallahu alayhi wasallam ku dul sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa yemul ci loolu ma ne gaa ñu tedd ñooñu di saxaaba yi ba mu dellu ba mu seetee suñu borom xamal ko ne bépp jëmm bu yàlla sàkk bi sàkkal na la kër ca àjjana sàkkal la kër ca safara boo jaamoo yàlla ba war a taxe bu keroogee bala ngay dugg àjjana daañu la woon sa kër ga woon ci safara ne la gis nga kat boo sàgganoon tuuti fii nga jëm boo sàgganee ba war a dem safara daañu la woon kër ga woon ci àjjana ne la soo góorgóorloon na gis nga fii nga naroon a jëm kër yooyu suñu borom sàkk woon ñu sàggan ñooñu kër yam leen sàkkaloon ci àjjana sëñ Tuubaa jënd ko ci suñu borom ba mu jar mu defal ko addiyee saxaaba yi nga xam ne muy jaamu yàlla goo xam ne mbindeef mësu koo def lu ko jiitu teg xëy na keneen dootu ko defati mukk moo tax mu ne waa adamil ajra bila misani mus junduhu basharahum misani suñ borom dig na ma yool boo xam ne kenn du ko natt kenn du ko woññ kenn du ko mesurer kenn du ko peser yoola boo xam ne day wéy ba abadan féet ba nga xamee ne kuréelam bu tedd boobu sama misaan bi maanaam sama balance yi bégal na leen ba ñu bég bu ma dee classé boobu Cheikh Ahmadou Bamba ahlu tasawuf ni ñu xam moo di daraje xutbul xaws mu ngi toll ci wilaaya fi xol toll ci jëm digganteem ak nubuwatu tashri' lu néew fi dox loolu tax wali mën ne bidayatuna lil awliyaa nihayatuna lil anbiyaa bidayatun waaye biir awliyaa yi ci seen bopp ñi am tamkiin laa wax ban mënatuñoo dolliku dara ci yàlla maanaam maqaama yi jeex na amatuñu fu ñuy jéggi jëm fu ñuy rawantee li ma waxoon ci ne ñaari nit mën nañoo bokk benn garaat te rawante lu toll ne diggante asamaan ak suuf loolu mooy li ma waxoon ne sëñ Tuubaa ne woon na bu leen ma sikk leen lawba bi bu leen ma gërëm leen lawba bi kon ñi am tamkiin ñëpp nekk xutbul xaws mën nañoo tolloo ci fooraay wala waaye mënuñoo tolloo ci riisaay Cheikh Ahmadou Bamba bu fekkoon ne àll la bu ñuy taxan dañu naan ngañ gi yépp la far dajale ko l'islam bi ñu ko doon séddoo ci jël yàlla jël yonent bi jël alxuraan kaaba gi di ko siyaare dana na xare gañe personnellement foofu laa ko classé